ñuy topp ci www.baoltimes.com ak ñuy topp ci Baol Times TV votre chaîne télévision régionale de Diourbel ñu ñëwal ak yéen ci li nga xamante ni mooy gan yi nga xamante ni Diourbel am nañ ko. ñu ngi jógee Espagne ñëw fii war a seq ak nag li nga xamante ni mooy commune Ndiarème waxtaan ak ñoom génn lu toll ci 1 euros mu doon presque 1 milliard parce que boo ko xaymaa doon 950 et quelques millions daanaka rek 1 milliard la war a définir benn master plan mais de plan directeur de développement pour Diourbel parce que nee nañ nag fii la ñu tàmbalee ci commune chef lieu de département bi et commune bi Diourbel mooy chef de lieu de département bi fi la ñu bëgg a tàmbalee liggéey boobu nag duñ ko def sans ñu ànd ceeg ñi nga xamante ni tamit mooy intercommunalité bi am entre Ngoye Patar Tookigar ak Touré Mondou ñooñu tamit nañ leen boole ci li nga xamante ni mooy projet bi daanaka bi ñu ñommee ko ki nga xamante ni mooy Malick Fall nee na liñ ci am ci ay portion suuf daanaka bëriwul faaw ñu lëkkaloog dëkk yooyu après ñu doon kaa yaatal nag jëm ci département bi yëpp jëm ci yeneen département muy Mbacké ak Bambey plan directeur boobu nag yaakaar naa tey suba lañ leen def le lancement officiel fii ci mairie bu Ndiarème ci saalu Fatou Mataka ñu déglu monsieur le maire Malick Fall bu ñu paree projet bi ci boppam espagnol yi architecte bi yaakaar naa de revenir sur l'importance du projet avant Sidi Guissé Diop bi nga xamante ni qui a facilité vraiment ce partenariat ak vraiment son collaborateur Assane Sylla doog a ñëw te li nga xam ne mooy waxtaan wi. léegi nag moom àdduna boo ci nekkee da nga doo xool da nga war a am vision am feuille de route jàpp ne fii ba 50 ans Diourbel nan la war a mën a may ñan lañ ko war a mën a xayma ci biir loolu nag la ñu am partenaire ak espagnol yi ak Union européenne vraiment ñu mën ñu jàppale ci étude boobu ci côté bu ne pour que Diourbel ñu mën ko gis xam bu fekkee dañ ko bëgg a liggéey même beneen mairie bu ñëwee beneen bureau bu ñëwee bu bees dina war a am ci fu mu mën teg tànkam mais loolu nag bu ñu ko xaymaayee dañuy liggéey ci inondation bi dañuy liggéey ci transport bi dañuy liggéey aussi ci dex gi dañuy liggéey ci emploi yi dañuy liggéey ci yu bari ya nga xam ni déjà buñ ko liggéey rek dina am jeexital ci lu bari. bu loolu weesu aussi ay partenaires lañu bu loolu weesu aussi dinañ ko jël aussi ay financement ci au niveau de l'Union européenne parce que ñoom aussi bu ñu liggéey bi ba pare ñoom mën nañ créer ay financement un peu partout ci à travers le monde loolu nag bu xasee am donc vraiment dama ciy remercier conseil municipal bi remercier bureau municipal bi mais aussi di ci wax waa Diourbel que buñ ñëwee ñu mën leen yaatal ci liggéey bi ndax dafa am yu bari ñu war a laaj moo tax chef de service aussi impliqué nañ ci ak préfet ak gouverneur pour que ñoom ñëpp dee demee ñu mën a tëju mën a liggéey bi nga xam ne 1 an lay durer chaque 3 mois dañuy ñëw def évaluation bi demaat dafa évaluation ba 1 an bi jeex loolu nag bu fekkee mën na am ak financement bi war a nekk 1 milliard xam nga mairie bi amu ko mais kon bu fekkee nag partenaires yi am nañ ko vraiment mën ko financer bu liggéey boobu am jeexitit ne leen ci remercier sant leen ci mais sant encore ñi nga xam ñoom comme tudd naa leen ñu jàpp ci liggéey bi di ñaan yàlla na ko sunu borom defar jeexitit bu baax mairie nag comme amuñu ay moyens yëpp mën ko def il faut ñu ut ay partenaires moo tax vraiment ñu temps yëpp ñu liggéey pour ut ay partenaires comme barki dem gis ngeen utoon nañu partenaire ak si Diop groupe ci affaire marché Ndoumbé Diop ñu ngi liggéey ak Khadim ci mu am station d'essence au niveau de Kër Cheikh ñi aussi ñu ngi liggéey ak ñoom aussi en partenariat en même temps aussi ñu ngi liggéey ak d'autres mais en tout cas daal li ci am solo mooy master plan bi am na solo ba nga xam ne déjà dina la mën a permettre encore nga mën a liggéey te lii ñuy liggéey aussi dafa bokk ak li état bi bëgg lii mu bëgg aussi dafa bokk encore ak niñ ko bëggee ñun ñi nga xam ne lañ fi fekkoon ndax am na liggéey bu ñu fa jotoon a démarrer ak bii ñu liggéey bu ñu ko boolee mu nekk benn ñu war ci mën a sukkandiku fii ba 30 ans 40 ans vraiment visage Diourbel dina mën a feeñ. projet bi ci am anam la fas yéene liggéey. dina mën a liggéey ci lépp ndax dañu bëgg a def Diourbel une ville durable c'est-à-dire dañu liggéey ci affaire écologie gis nañu Diourbel am na ndox am na dex te gis nañu Diourbel aussi am na ay jeunes gis nañu Diourbel aussi suuf si dafa xorom mais bëgg nañ ko defaraat gis nañu aussi Diourbel tamit bëgg nañu liggéey ci environnement bi bëgg nañu liggéey ci mbay mi bëgg nañu liggéey ci usines yi bëgg nañu liggéey ci yëpp bokk nag ak maire yi nga xam ñoom ñoo ñu wër pour qu'ensemble ñu mën a boole def ko benn liggéey mais en fait daal Diourbel bu paree dana nekk dëkk bu attractif même sur le plan religieux tourisme religieux bi sax bëgg ñu ngi ciy liggéey parce que Sëñ Touba def na fi 15 ans donc am na ay sites touristiques yi fi nekk
nga xam ni culture encore tourisme culturel bi aussi nañ ci liggéeyaat ba woon Diourbel sur le plan de la culture lan la mel Serigne Touba 15 ans yi lam fi def ak jumaa yooyu yëpp dinañ ko mën a génn war nga xam bu ñu jëlee document boobu nañ ci mën a liggéey ba nga xam ne Diourbel comme ñaari rakk yi nekk Ndar na fa nit ñi daan demee buñ ko travaillé imaginel jumaa ji boo xoolee boo gisee photo yi nga xam ne mooy pose première pierre bi ñu ngi koy jaay partout à travers le monde partout ñu ngi koy magnifier mais Diourbel lan moo tax te fi ñu ko defoon ci photo boobu fii Diourbel la am kër gu mag la am pied boobu mu ngi fii tey mais kenn ñëwu fi kenn dëkku fi lu tax parce que jaayuñu ko defuñu étude ba ñëpp mën fi ñëw valoriser wuñu ko yooyu nag ci la ñuy jëbal ba ñu valoriser ville bi ba ville bi mu nekk biir bi nga xam ñëpp dañ fiy ñëw. parce que Diourbel boo xoolee dafa xat 36 kilomètres carrés la soo demee Elton fa la yem boo génnee Cité ouvrière fa la yem Kër Cheikh tuuti fa la yem boo génnee Tooki Balkan fa la yem donc Diourbel amatul suuf mais moo tax bu fekkee lii dañ ko bëgg a liggéey il faut que quand même yooyu commune ñu ànd ñu nekk benn lëkkaloo programme yëpp ñu di ko séddoo moo xoolee Diourbel sax fu mu tuur mbalit tam amu ko su du woon waa Tooki bu ñu comprendre woon tax du ñu am fu ñu yóbbu mbalit mi mais yooyu yëpp aussi nañ ci liggéey ñoom aussi ñu liggéey ci ba yaatalaat dëkk bi mu nekk benn ville en fait donc Touré Mbon Diourbel yëpp day nekk benn dëkk ba nga xam ne suñu programme yi ñoo koy bokk suñu liggéey ñoo koy bokk suñu dem na sax ba suñuy recettes yi ñu am ci xaaj ñoo koy bokk boo xoolee tata yi tey ñoom déjà ñu ngi ci góorgóor ñu ngi dem ba ay Touré Mbondo ñu ngi dem ba ay Ngoye te loolu lépp lan moo ko indi mooy ak dem Tooki gaar yaatal bi rek moo am solo parce que tey dëkk kenn ku ne mënoo dem ak sa bopp suñu booloo ànd rek yàlla mën a def mu nekk jeexati ci population yi donc lii yëpp ñuy liggéey dañ ko liggéey pour dëkk bi di invité waa dëkk bi te bàjjenu gox yi chef de quartier yi ñu génn ñu jàppale ci enquête bi et puis ñu impliqué population bi ñëpp bokk ci liggéey bi ndax ku ci ne am nga sa xalaat ñoom ñu ngi jóge beneen dëkk mais mën ñu def la nga xam ñun bëgguñu ko kon ñun li ñu bëgg la ñu mën a ànd defal ñu ko ci enquête yi vraiment yàlla nañu yàlla defal surtout lii en tout cas lu rafet la lu baax la ñëw na ci Diourbel vraiment yàlla na yàlla def jeexitit bi mu am te ñu fekk ko bu ñu ko fekkatut ñëw ci génération bi ñëw ñoom tamit yàlla nañu yàlla jàppale fekk ko. Je suis Carola de Dawofis, le cabinet d'architecture. Moi, je suis architecte et on fait des bâtiments et aussi des plans d'urbanisme pour des villes. Le projet d'Diourbel durable, ça consiste en faire une étude, des analyses et des plans pour développer Diourbel comme une ville durable dans le futur, de voir les problèmes et les opportunités et pour créer des projets environnementaux, des infrastructures et socio-économiques, tout ensemble pour envisager une ville durable pour le futur. On va tenir en compte la commune de Diourbel et les 4 intercommunalités qui sont autour, qui sont dans le périmètre. Une ville durable avec un développement durable, ça devient plus attirant pour les habitants. Ça va faire que Diourbel croisse d'une manière plus positive pour la population, qui attire des affaires, qui attire l'éducation et la formation. Et ça va faire que les populations veulent venir vivre ici. Donc ça va faire que aussi les entrepreneurs privés et les agences publiques veulent investir ici pour qu'il y ait plus d'affaires et plus d'activités économiques. Des points plus importants, les 4 piliers, ce sont la régénération verte des alentours et dans la ville, la récupération de l'eau, la gestion des déchets et les activités sociales et économiques. Donc, l'environnemental, c'est 2 des piliers de projet. C'est aussi un des objectifs des projets, développer l'infrastructure autant que les bases des territoires environnementales. Oui, en fait, après avoir remercié tous ceux qui étaient présents dans cette journée d'ouverture, donc les autorités de la commune et les autorités de la région, nous remercions naturellement le partenaire qui est Dawofis et qui a montré son expertise au niveau mondial. Maintenant, durant toute la journée d'aujourd'hui, il y avait des questions sur l'impact de ce projet au niveau
de Diourbel. Est-ce que ça va dépasser la commune de Diourbel? Effectivement, on parle de Diourbel, la grande région Diourbel. Naturellement, on commence et on travaille directement avec la commune de Diourbel parce que la commune est, en fait, c'est la ville mère. Maintenant, les autres maires, on ne peut pas parler de développement de Diourbel en oubliant, par exemple, les 5 communes qui ceinturent Diourbel, mais on ne peut pas aussi oublier Touba qui est le moteur du développement de la région, et on ne peut pas oublier les autres communes comme Mbacké et Bambey qui regorgent aussi d'opportunités. Donc on commence par Diourbel, c'est le noyau, mais on parle presque de la région centre qui est matérialisée par Diourbel. Et un plan directeur, un master plan est d'une importance énorme pour le développement d'une localité, parce que demain, si nous voulons investir ou bien si nous voulons coopter des investisseurs internationaux vers Diourbel, ils vont nous poser la question: qu'est-ce que c'est que Diourbel? Où est Diourbel? Quel est votre plan? Où est-ce que vous voulez aller? Et ça, il faut l'avoir d'une manière correcte, mais d'une manière aussi acceptable pour tous les bailleurs du monde. Je ne dis pas un plan qui est accepté peut-être par seulement le gouvernement sénégalais, ça doit être un plan qui est accepté par la communauté internationale, et ce plan-là nous aidera à aller de l'avant par des projets qui vont se créer, par des opportunités qu'on pourra montrer effectivement au monde. C'est pourquoi l'importance de ce projet est vraiment cruciale pour Diourbel et va être un exemple pour les autres régions du Sénégal et un exemple pour l'Afrique.